coow lu ci pëndub teen bi dañu naan gaañ amul baaga Bougane Gueye Dany ci critique yéene kaay naan déet président Macky Sall kay fi mu ne ci réew mi moo yor baak yi mooy séddale Sall jébbalal baak yi ñëpp ci opposition bi ñu mën bokk ci élection yi turbine yéene kaay naan Souleymane Ndéné Ndiaye dee ngay joxoñ président Macky Sall naan kon baak yi ngay séddale ci réew mi ne ci Ousmane Sonko bokk mënoo jébbal baak Khalifa Babacar Sall jébbal baak Karim Meïssa Wade nag Ousmane Sonko ne ko doo bokk Souleymane Ndéné Ndiaye ci turbine yéene kaay naan kon du dëgg du yoon moom Jules ci direct news naan wax ak Sall ngaari lam toora buur géne day ma ngay bëgg jot ma ne la foo baalee Khalifa Karim Meïssa Wade war fa mën a jéggalee Ousmane Sonko mu bokk ci les élections Bougane ci l'indépendant naan kon mooy dëgg de ndax nag ay élection la ñu jëm yoo xam ne ñëpp war a bokk critique yéene kaay naan kon du xam nga duma ku man sa morom duma lii nag la élection présidentielle 2024 yi di la tribune yéene kaay naan kon du yomb te mësta yomb ay élection la yoo xam ne 2024 mësta am ci réew mi élection la yoo xam ne ñaari wërngal gi mënta ñàkk deuxième tour élection la yoo xam ne amul favori ma ne la ñay départandoo ca course ba ñoo bokk doole candidat yi ñoo bokk doole bokk sañ-sañ te élection la yoo xam ne kenn mënu koo gañe ci premier tour ma ne la lii am ci réewum Sénégal ren ji mësta am ci élection critique yéene kaay naan kon ma yigli Benno Bokk Yaakaar moom ña ngi koy tojate rajax déggoo ma ni la duma ku mën sa morom duma ay coup irrégulier ci wàllu politique mi ngi daal di dugg ay lobby yoo xam ni maar day taali ku ne fas yéene nag la nga xamal sa morom nga daal di koy goxi génnee ko di waajal nag Sall ngaari lam tooro buur géde kan la fas yéene teg ci bopp bi ngir waa Bennoo ci boppam daal di koy topp lii ko di jee naan man kan la président Macky Sall war a tabb ci ñii Amadou Ba moom primature bi ci boppam moo ko joxu tànk Mamadou Boun Abdallah Dionne gore gi mu gore ci Sall ngaari Abdoulaye Daouda Diallo moom la Sall wóolu Aly Ngouille Ndiaye liggéey bu amul naatable Amadou Mame Diop nag moom booy wër kuy doon Sall mën ngaa jàpp le point yéen kaay naan kon fu ngeen fàttee Arona Dia homme d'affaires bi nga xam ne lii teel doomu aadama yi moo ko tax a jóg jaaree ko ci wend bosaay bi ba Tunisie ñëw ba Agnam Touba Ndakaaru ak banlieue dem Ziguinchor ca diaspora ba dooree ko Burkina Faso yéen kaay bi naan man Arona Dia day ma nga jàpp ne nit mënta am te boo seetee fukki mbokkam yi ko wër amuñu le point naan man l'homme social la Sall ngaari war a geesu le quotidien naan ko en tout cas lu mu cay def na gaaw moom président Macky Sall dogal bu mu mën a jël ci ku koy wutu na gaaw 24 heures yéen kaay naan en tout cas ci statut chef de l'opposition bi la Sall ngaari lam tooro buur géne nar a jaar nag faagaagal leen fayal laaxu mi ngi ruuma nag di togg loo xam ne maar day taali Bougane Gueye Dany ci yéen kaay bi na nag lu mën a am président Macky Sall na xam ne 2024 atub coppite la di réforme 2024 at la woo xam ne daañu soppi justice nu muy doxee ci réew mi daañu yëraat ña nga xam ne ñoo yoroon suñu am naka lañ ko yoree waaye tam yëraat scandale yi nga xam ne bëri na ci Benno Bokk Yaakaar ndax nag coowal Covid bi moom mi ngi ci l'observateur naan kon Sall nag war na leeral lii Bougane Gueye Dany ci source a naan kon bu ko neexee bu mu ko leeral de ndax ñun moom bu nu yoree réew mi leeral fa yallaaxu naan kon opposition bi ci boppam booloo doole wala faatu fa yallaaxu moo fi nekk l'évidence naan man Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall la war fi mu ne comme nee nga bokkatoo Sall baal ñu rek libérer détenu politique yi nga xam ne ñoo am ci réew mi Vox Populi naan man Gueye maam góor a nga jàkkaarloog waa opposition bi naan leen kaay leen ñu waxtaan ci suñu biir ndax nag gàcce bu jubee penc ci néeg lañ koy waxtaanee xam nga ñun opposition bu réewum Sénégal dañoo tasaaroo te tasaaroo boobee mën ñu jural fitna 2024 kaay leen ñu waxtaan ci suñu biir ndax 2024 nag yàlla tàccu na ñun opposition bu réewum Sénégal Sall nee na bokkul ñun ci boppam ñoo war a doxal talal nag ba fa ñu ko bëggee loolee pour mu am ma ne faaw ñu boole def ñaari say woo xam ne yu dëgër lay doon coow li mooy fexe ba 2024 kenn duñu fa xastal waaye tam kenn laa la wax ni kenn ci Sénégal du fexe ba opposition du jël réew mi le regard yéen kaay naan man Bougane ma nga naan am nañu génn ndam ci président Macky Sall mooy fexe nan ba ñetteel bi mandat moom Sall génn na ca la ca des nag moom moo di daal di xeex ngir libérer Sénégal nag day dooree ci libérer ña nga xam ni moom président Macky Sall nee na leen ciix daal di téye Vox Populi naan man soxna yaa ngay doxal de ña nga samp seeni ndënd jëm ci élection présidentielle yi fas yéene doxal nag ci tànku góor ñi Rose Wardini nee na candidate la turbine yéen a kaay naan man Juma Jeng Jaxate it nee na desul gannaaw léegi nag moo jiite sous coalition bii di groupe des hors coalisés liberté ak responsabilité ñu dippee leen GACLR moom Juma Jeng Jaxate ci turbine yéen a kaay naan fal nan ma de waaye fi mu ne sama sàkkuteef lenn la moom moo dina ñu daal di saytu ñëpp wax ak ñoom ngir nag Benno Bokk Yaakaar am candidat boo xam ne ñëpp cay ànd te ñëpp ko booloo waxtaan ci néeg docteur Abdourahmane Diouf ci yéen kaay des médias bi naan nañu xool bu baax ndax nag Sénégal ba mu moomee boppam ak tey kenn mësta fal président nag boo xam ne ña ngi ko basé ci programme yéen kaay bi naan man waxtu woowu waa F24 ña ngay sàkku Aliou Sané mi nga xam ne ña ngi ko teg gët fas ko yéene yóbbu ndungu siin ñu daal di cay deltu ginnaaw ndax nag mënoo génn ci 3e mandat bi ba ñëpp approuvé nga bëgg jël ñëpp jagat ci kaso bi ba élection
waru am Bougane Gueye Dany ci yéenekaay bi naan kon xeex nañu ñetteel bi mandat xeex nañ yow président Macky Sall ngir nga abal nu Sénégal léegi nag abal nga nu Sénégal la des kay moom mooy nga bàyyi sénégalais yi ñu bokk ci élection sénégalais yi nga xam ne ku ngang tëj nga ba ko sàll ña nga xam ne jot nga leen yóbbu ci ndungu siin ca kaso ba génnee leen la ca desit moom moo di ña nga nag ne leen duñu bokk ci élection bi nga ba ko nanooy sàll na ñëpp bokk ci élection mooy dëgg waxtu woowu vox populi di ma xamal ne gouvernement gu Sénégal day ma ngay xupp France 24 ca na muy awalee ay xibaaram ci réewum Sénégal mel ni nag ku nennu réew mi di jël ay xibaar yoo xam ne wérul di ko jor réewum Sénégal libération yéen kaay mel ni ku naan maan Sénégal yàqu na wala ca cité Apix ab xale bu am fukki at la ñu fekk ci koofur benn woto mu daal di faatu ubbi nañ ca enquête ngir xool dëgg-dëgg xale bi lan moo ko faat ak ci yenn anam la daal di faatoo ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm